imagineel ab àttekat boo xam ne nii mën naa régler mbir yi nga xam ne kenn mënu ko woon a comprendre. nit able na junni dërëm ab dëkkandoom waaye dëkkandoo bi dafa wedd loolu ci ñàkku témoin. nit ku ñàkk respect sàkku na ci ñu jox ko dara comme ak fay. ñetti mbokk yoo xam dañoo yor même aw tur doon nañu xëccoo benn ndono bu yéeme boo xam ne seen bàyyi da koo bàyyi woon. naka la feeñalee benn fenkat ci lu dul témoin, naka la àttee am mbir moo xam ne nii dafa défier woon loo xam ne ni xel nangu na ko. tey jii nag da ngeen a fas yéenee découvrir ñetti mbir yoo xam ne nii yu yéemale ci histoire, ay mbiru àtte yu naqaree lijjanti yoo xam ne nii moo def àttekat bi ñuy wax Zahraan mu siiw ci nguuram googu noonu. dañoo wax ne dafa amoon benn jamono boo xam ne nii dafa am àttekat bu doon dund bu ñuy wax Zahraan mu siiwoon lool ci xel mu amoon ak gis-gisu xel bi mu amoon ak xelam mu ñëw ak muus gu mu muusoon. mu nekkoon kuñ xam ngir delloo gi mu daan delloo àq yi seeni borom ak di défendre ñi nga xam dañoo tooñ ci injustice. ak ndéggtalam nag mu yaatu woon lool ginnaaw bi nga xamee ne dafa régler ñetti cas yoo xam ne nii cas yu naqaree woon a lijjanti la woon. cas bi ci jut nag mi ngi nekkoon ñaari góor ñoo xam ne ni dañ doon dund nekk ay dëkkandoo. kenn ki dafa nekkoon ku jub ba noppi rafet aw doxalin, ki ci des nag nekkoon ku bari ay pexe mën a waraate. dëkkandoo bi nga xam ne dafa rafet ay jukko moom mi ngi dëkkoon ci wetu waa ji nga xam ne ku ñaaw jukko la mais xamutoon ne moom dafa ñaaw jukko. benn bis dëkkandoo bi nga xam ne moo ñaaw jukko daal di nekk ci situation bu metti, li nga xam ne mooy ak ñàkk daal di koy jàpp ba nga xam ne mënut a am dara ci këram pour mën a calmer ak xiifam. mu daal di dem nag ci kër dëkkandoom boobu noonu ngir man koo leb. noonu nag bi mu fa demee gisu ko, soxnaam sax daal di koy expliquer nag ne ko sama borom kër kat dafa dem liggéey ji ci suba, daal ne nag boobu ba tey ñëwagul. noonu nag dëkkandoo bu jubadi boobu daal di décider ngir dem ca bërëb ba nga xam ne fa la dëkkandoom bu jub boobu di liggéeyee. ci yoon wi nag mu daal di gis dëkkandoo bi di ñëw ci kër gi bàyyi ko ci liggéey ba, mu daal di koy arrêté, mu daal di koy expliquer situation am, daal di koy sàkku ci moom ngir mu lebal ko junni dërëm. dëkkandoo bu jub bi nag daal di nangu ci saase. ci seen wet am na benn garabu tàndarma bu fa nekkoon. noonu nag dëkkandoo bu jub bi daal ne suba bu neexee yàlla dinaa la prépareel junni dërëm, tey dinaa la xaar ci wetu garab gii nii. ca suba ga nag dëkkandoo bu jubari bi daal di dem ca bërëb boobu nga xam ne ci lañ dëppoo, mu fekk fa dëkkandoom bu jub booba doon ko xaar ci wetu tàndarma gi. noonu nag dëkkandoo bu jub bi daal di dajale junni dërëm yi daal di koy jox comme ni mu ko waxee woon. dëkkandoo bu jubadi bi de daal di ne ko dinaa la delloo xaalis bi fii ak 3 mois. dëkkandoo bu jub bi daal di nangu ci loolu muy sàkku ñiy bind ab document wala témoin. 3 mois ci ginnaaw bi nag dëkkandoo bu jub bi daal di dem ca dëkkandoo bu jubadi boobu ngir di ko fayeeku, waaye dëkkandoo bu jubadi bi dafa weddi ne dañ koo lebaloon junniy dërëm. dëkkandoo bu jub bi nag daal di jàq lool, daal di ne ñun de dañuy dund ci jamono joo xam ne nii lu baax dañ koo fayee lu bon, ak mbaax tamit dañ koo soppi def ko lu bon. bi nga xamee ne nag dégg na ñuy wax ci àttekat boobu ñuy wax Zahraan ak xel mu ñëw bi nga xam ne moom la am ci mën a àtte dëgg, mu daal di dem nag ci wetu àttekat boobu noonu ngir gaaral ko mbir mii nii kaa bi. ginnaaw bi nga xamee ne àttekat bi diglu na nettaleem moom dëkkandoo bu jub bi, àttekat bi nag daal di digle kenn ci ay gardam ci mu indi dëkkandoo bu jubadi boobu noonu nga xam ne moom lañu abal xaalis. bi nga xamee ne dëkkandoo bu jubadi bi ñëw nag àttekat bi daal di koy laaj, daal di ne ko sa dëkkandoo bi de nee na daf laa abal xaalis ndax dëgg la. dëkkandoo bu jubadi daal di tontu, daal di ne déedéet monsieur le juge, jotuma dara ci xaalis, mosuma koo àbb dara, li mu wax daal ay fen kese la. noonu nag àttekat bi daal di tourné jëm ci dëkkandoo bu rafet jikko bi, daal di ne ko ndax am nga témoin, ndax am nga seede, am nga tamit këyit boo xam ne mooy wane ne kii lebal nga ko xaalis. dëkkandoo bi nag daal di tontu, daal di ne déedéet yow àttekat bi, jamono bi nga xam ne maa ngi koy aal xaalis bii nii damaa amoon confiance ci moom, musuma jàpp ne dina weddi sama àq ji nga xam ne moom la ma yoreel. àttekat bi nag daal di yëg dëgg gi nga xam ne moo nekk ci ay waxam, mu daal di xalaat benn instant nag daal di ne ko bu fekkee wax nga dëgg
demal nga wërali ma ab ngëbub suuf ci bërëb bi nga xam ne ci nga lebalee xaalis bi waa ji. dëkkandoo bu jub bi nag daal di gëlëm loolu ci question boobu noonu ci sàkkuteef boobu, waaye tamit teewul mu daal di dem ngir wëri ji suuf sa. noonu nag ñu toog jamono bu yàgg waaye waa ji ñëwaatul, dëkkandoo bu jub bi ñëwaatul. àttekat bi daal di xool dëkkandoo bu jubadi bi daal di koy laaj ne ko sa dëkkandoo bi de yéex na lool, ndax xam nga lan moo waral ba tey ñëwaatul. noonu nag ci loolu muy xalaat mu daal di ne parce que bërëb bi nga xam ne fa la dem dafa sori looloo tax. noonu nag àttekat bi nag daal di ree daal di xàqtaay daal di ne ko ci jamono jii may wax ak yow dëggal nga ne kon sa dëkkandoo bu jub boobu li mu wax dëgg la. daal ne kon yow kay nangu nga ne dañ laa abal xaalis. waa ji nag daal di gëlëm daal di ne ko loolu nu mën a nekk yow àttekat bi. àttekat bi daal di tontu daal di ne ko bu fekkee ne woon sa dëkkandoo bi awul xaalis day fen comme ni nga ko waxee, naka nga mën a xamee bërëb bi nga xam ne fa la dem ngir ji seeti ji nga bu suuf boobu noonu. kon kay bërëb bii nii moom mooy bërëb bi nga jotee xaalis bi. nga xam ne kon àttekat boobu di Zahraan noonu la réussir ba taxawal dëgg delloo dëkkandoo bu jub boobu noonu ak xam daal di digle nag ñi tëj nag ca prison ba dëkkandoo bu jubadi booba boobaa muy fay somme bi mu leboon lépp. deuxième cas bi ba tey dañoo wax ne dafa amoon benn màgget bu góor, benn góor goo xam ne nii dafa yéegoon ci mbaamam doon dem ca marché ba pour jënd saaku farine. bi nga xamee ne ñëw na ci marché bi nag mu daal di jënd saak boo xam ne ni daal dafa diis. benn waay bu am doole bu am kàttan daal di koy dimbale ci mu yëkkati ko ci suuf si ngir placer ko ci kaw mbaam mi. noonu nag màgget mu góor moomu di góor gi daal di yëkkoon ci mbaamam daal di jël nag yoon wi ngir ñibbi. ci yoon wi mbaam mi daal di fakkastalu daal di daanu, saako farine bi daal di wadd daal di daanu. noonu nag góor gi fekk na nag amutoon kàttan pour delloo saak bi ci kaw mbaam mi. noonu nag muy laaj naan naka laa mën a def ba lijjanti lii. benn xale bu góor bu am kàttan daal di fay romb, mais nag xale bu góor bi moom dafa nekkoon ku ñaaw làmmiñ ba noppi ñàkk respect. mu daal di laaj góor gi daal di ne ko lan moo la bàyyi fii yow góor gi. góor gi nag daal di tontu daal di ne ko damaa demoon marché ba pour jënd ji saako farine, bi may dellu si sama mbaam mi daal di fakkastalu saako farine bi daal di daanu te awma kàttan pour delloo saak bi ci ginnaaw mbaam mi. xale bu góor bi nag daal di ne ko loolu de mën naa ko def, mais loo may jox, loo may fay daal. góor gi nag daal di ne ko dara. noonu xale bu góor bi daal di yëgate saak bi daal di koy delloo ci ginnaaw mbaam mi. noonu paa bi daal di tàmbali nag di dem. noonu mu dégg xale bu góor bi du yuux daal di ne ko foo jëm yow góor gi, foo jëm. góor gi daal di ne ko damay dem sama kër yow sama doom. xale bu góor bi nag daal di tontu daal di ne ko ana li ma dikk. góor gi daal di tontu daal di ne ko digguma la dara. xale bu góor bi nag daal di koy tontu ak ñàkk respect daal di ne ko da ngay fen. góor gi nag daal di koy laaj ne ko loo bëgg a wax. xale bu góor bi daal di ne ko bi ma la laajee loo may fay comme ndimbal gi ma la dimbali nii danga maa tontu ne ma dara. daal di ne ko nag kon damaa bëgg nga jox ma dara bii nga xam ne moom nga ma dikk. noonu nag paa bi nag daal di mel ne ku jaaxle nag ci kanamu wax ji nga xam daal waxu dof dëgg la. mu daal di tànte nag ngir expliquer ko daal di ne ko bi nga ma laajee ak fay awma woon dara lu ma la jox, looloo tax ma tontu la ne la awma dara. noonu nag xale bu góor bi daal di tontu daal di ne ko loolu man sama yoon nekku ci. daal di ne kon danga maa war a jox dara bii nga xam ne moom nga ma dikk. noonu nag paa bi daal di xaw a gëlëm nag daal di ne ko sama doom naka laa la mën a joxee dara bii nii nga xam ne moom laa la dikk, naka laa la ko mën a joxee. noonu xale bu góor bi daal di tontu daal di ne ko nee naa la loolu sama yoon nekku ci, loolu lijjantiwuma ko, damaa bëgg nga jox ma dara bii nga ma dikk. bi nga xamee ne nag paa bi xamul nu muy def nag mu daal di décider nag ngir dem ci àttekat boobu ñuy wax Zahraan ngir mu àtte mbir mi nga xam daal mbir mu compliqué la. noonu nag paa bi ak xale bu góor bi daal di dem ci kanamu àttekat bi daal di koy nettali histoire bi. àttekat bi di Zahraan daal di nag xaw a am étonnement lool ci mbir mi nga xam ne moom moo am. daal di xool paa bi daal di ne ko ndax dangaa dikk xale bu góor bi dara ci bu la dimbalee ci teg saagu farine bi ci kaw mbaam mi ci ginnaaw mbaam mi. paa bi daal di tontu daal di ne ko waaw yow àttekat bi. daal di ne ko loolu mooy li am. àttekat bi daal di tourné ci xale bu góor bi daal di ne ko ndax yow dangay laajte dara bii nga xam ne moom lañ la dikk. xale bu góor bi daal di tontu daal di ne ko waaw yow àttekat bi. àttekat bi daal di comprendre ne xale bu góor bi daal xel mi daal dikkul, ab xulookat la, nit la koo xam daal xel mi dafa des. mu daal di xalaat benn instant nag daal di digle garde yi pour ñett dugal nag
ci biir salle bi mbaam mi nga xam ne moom moo porté saagu farine bi. nit ñi nga xam ne ñoo teewoon ci salle d'audience bi comprendre lu ñu woon juge bi lan la bëgg a def. noonu nag garde bi daal di dem daal di xool mbaam mi daal di koy déplacer indi ko fi juge bi nekk ci kanamu juge bi. juge bi nag daal di xool jeune homme bi mooy xale bu góor bi daal di ne ko comme que dangaa bëgg a am dara bi nga xam ne moom la la paa bi dikk kon da ngay wàcce farine bi ci ginnaaw mbaam mi nga teg ko ci suuf. noonu nag xale bu góor bi daal di def loolu. bi mu defee loolu juge bi nag daal di ne ko léegi nag dellool saak bi ci ginnaaw mbaam mi. xale bu góor bi nag daal di def noonu. bi mu defee loolu nag juge bi nag daal di koy laaj daal di ne ko bi nga yëkkatee saak bi ci suuf si pour delloo ko ci mbaam mi lan nga gis ci suufu saak bi. xale bu góor bi daal di ne ko dara. ci jamono bi nag juge bi nag daal di xàqataay daal di ne ko mi ngi noonu nag loolu la la paa bi dikk. nga xam ne noonu la àttekat boobu di Zahraan mosalee waajooju noonu ci propre xalaatinu dafa woowu noonu daal di jox dëgg nag paa bi. troisième cas bi dañoo wax ne dafa amoon benn paa boo xam ne nii dafa amoon ñetti doom yoo xam ne nii ñoo bokkoon même tur ñoom ñëpp ñi ngi tuddoon Zayd. avant muy faatu nag mu daal di bind benn ndénkaane daal ne Zayd dina dondu Zayd dina dondu Zayd du dondu. bi nga xamee ne nag ñetti mbokk yooyu noonu gis nañ ndénkaane bi nga xam ne seen papa da koo bind ñi daal di jaaxle lool ñuy xoolante mënuñoo comprendre daal li seen baay bind parce que ñoom ñett ñëpp ñi ngi tuddoon Zayd mais xamuñu kan ci ñoom moo wurta dondu. bi nga xamee ne nag amuñu solution ñi daal di décider ngir yóbbu mbir mi ci kanamu àttekat ba Zahraan. bi nga xamee ne ñëw nañ ci kanamam daal di koy nettali histoire bi. juge bi nag daal di laaj ne leen ndax am ngeen mbind mi li seen baay bind ndax yor ngeen kayit wi daal di ne ko waaw. noonu ñu daal di koy jox kayit wi mu daal di koy liir. bi ko juge bi liiree nag loolu nag daal di ñoddi curiosité am mu daal di tàmbali nag di xalaat. noonu nag benn xalaat dikkal ko nag mu soupçonné ne ñetti mbokk yi daal am na ci koo xam ne ni nekkul doomu paa bi. noonu nag mu bëgg a assurer xalaat boobu nga xam ne moom la am. noonu mu daal di digal garde bi daal di ne ko nag génneel ñoom ñetti ñëpp ci salle bi bu ko defee nga dugal leen kenn par kenn. noonu nag premier Zayd bi daal di dugg nag ci salle d'audience bi. àttekat bi daal di ne ko ginnaaw ab xalaat bu yàgg daal tribunal bi gisul benn solution liñ gis daal mooy dañoo war a sulli bàmmeelu sa baay ngir mën a vérifier yenn éléments yi xool ndax est-ce que ndénkaane bi ñu def dëgg la wala daal dañ ko falsifié ndax di nga nangu loolu. noonu nag premier Zayd bi nag daal di tontu nag ak mer daal di ne ko déedéet yow àttekat bi du ma nangu mukk loolu du ma nangu sama baay ñi xotti war may bàmmeelam jaral na ma sax li ma naroon a doon ma bàyyi ko maye ko ngir sama baay ñi bañ a xotti war may bàmmeelam. juge bi nag daal di ne ko très bien daal di ne ko maintenant mën ngaa génn te xaar ma ci biti. noonu nag ma daal di wax ngir ñu dugal deuxième Zayd bi. bi deuxième Zayd bi duggee juge bi daal di koy laaj même question bi deuxième Zayd bi daal di tontu daal di ne déedéet du ma nangu bëgguma mukk héritage bi bu fekkee prix bi ñu war a fay daal moom mooy xotti war may bàmmeelu sama baay. juge bi nag daal di koy wax kon ne ko mën ngaa dellu kon te xaar ma ci biti. enfin nag troisième Zayd bi nag daal di dugg. juge bi nag daal di koy posé même question bi waaye biñ ko posé même question bi ci ñu sulli baayam troisième Zayd bi dafa tontu daal di ne bu fekkee daal pour ñu régler problème bi faaw ñu sulli sama baay kon daal bay boo ñu sulli ko rek ndax ñuy dund moom amatuñu solo ci jamono bi nga xam ne dañoo faatu. ci jamono boobu nag àttekat bi daal di comprendre ne ndénkaane bi ki mu doon visé moom mooy moom Zayd mii. noonu nag àttekat bi daal di déclaré daal di ne yow mii yaa warul doon. bi ma waxee loolu rek ñi teewe woon àtte bi yëpp daal di jaaxle nag daal di étonné wu. juge bi daal di expliqué daal di ne yow bu fekkee ne woon doomu paa bi nga kon doo nangu mukk ñi koy sulli ngir rek am xaalis du la jaral ñi koy sulli. daal di ne ko nag sa taxawaay mooy wane ne yow amoo woon cofeel ci moom amoo woon respect naturel bi nga xam ne moom la doom di am ci baayam. noonu nag la àttekat bi kon fexee ba xam ba identifier ki nga xam ne kon moo wurta dondu way dawlu bii nii. ginnaaw ñetti àtte yi nii ak ndégg dalam daal di yaatu lool ñëpp nangu ne kat Zahraan mi juge la boo xam ni daal bu ñaw am xel la bu mën a teqale mbiru lënt yi la. juge bu mën a teqale lu jubadi ak lu jub nga xam ne amul benn tooñkat boo xam ne nii mën naa am ndam ci kaw juge boo xam ne nii juge bu am xel la wala muy mucc ci mbugalam.
lii nag taxoon na ñi nga xam ne ñoom lañ daan tooñ daal di jotaat ci seeni àq ak njub nag daal di lalu ci dëkk bi yaatu ba faw